Iya anglais lu sonima français lu sonima sénégalais lu sonima te damay ragal mu mere me te yaakaar naa si du ma mere ndax moom sama yaay la dama ko bëgg woo na ma ñaari appel te nee na ma tamit vidéo yi bu ma ko mënee dindi ma dindi ko mais xam nga lan moo tax ma bàyyi noonu defuma loolu parce que mbiru góor jigéen buñ ci dee wax Adama noppi xanaa dana ne Adama góor jigéen plateforme moom ni mu amee doole ñuy wax ci góor jigéen mu ne pat xanaa kon yéen da ngeen war a jaaxle da ngeen ne Adama mi kat sa warul ci wàllum góor jigéen xanaa kon man damay poussé day te yéen mbirum góor jigéen ba ma koy xeex fii kenn xeexu ko ba ma koy wax fii kenn waxu ko Pape Cheikh Diallo xam nga lan mooy sama problème man ak sénégalais yi non man nag damay toog xool sama bopp ma ne yàlla may na ma nag man yàlla may na ma man du succès kese la ma yàlla may de du maanaam nit ñi dan maa xam kese de mais li ma yàlla may ci wàllum information teg ko ci xelum sénégalais yi moo garaaw tey jii xam nga Seneweb moo bind ay article am teg ñu ngi def suñu évaluation wax merci beaucoup Miki Seneweb wax déggal Seneweb wax Kewel TV génn Dayma TV katt ma tuun ma doxat ma ñëpp bind teg Adama ñëw wax léegi wax ji nag xaw ma nag dama cee gën a ëpp ay vie adduna bi mën la ni gën a seetaan sénégalais yi mën la ni gën a seetaan wax ji dañ koy jël ñu yen ma ko tey jii nag attention de Pape Cheikh bu génnoon tey jii ñu ne non non du góor jigéen dañ koo jaawale kanu jàppoon du moom nangam dan naan Adama la kenn du wax Seneweb Adama man la ñuy waxal de man mii la ñuy attaqué Adama dee ko waxoon ak a mën a duul doomu xaraam jooju la de bàyyi nañ Seneweb bàyyi nañ ñëpp loo tax man la man Sénégal du ma ko ndaw man bala maa wax damaa war a xam li may wax noonu la demee nan waxante dëgg rek yéen démb rek am na ñu génn naan Pape Cheikh est libre ñu naan ay waay Adama fu mu koy waxee gàcce teyam gii ay waay Adama ndax mi ngi dund ay waay Adama bàyyi nañ si di nga xam ne ñoo ko bind te Adama Europe la nekk de information bi am na ñu leen ko njëkk a jot njëkk ko publier mi ngi ba Europe xam naa lu ma nekk Europe xanaa du ma njëkk a jot information yéen ñi nekk Sénégal mais dañuy bàyyi ñoo ñëpp ñëw ci Adama ci mën la di focus bu essayé Adama la bu jaaree yoon moom la moom man nag la ñuy waxal man kese te man maa ko fi mujjee jot xam ngeen li ma leen di wax léegi Pape Cheikh Diallo def na test boo xam ne nii test sida la résultat yi gën kaa tuuti demee dañuy génn maanaam Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé yóbbu nañu leen ñu def test sida VIH comme que 12 la ñu jàppoon te 7 ñoo ci amee feebar bii di sida nga xam ne mën naa boole ko ay bun mën a yàq radiateur tuun mën a dugal ay picc ci bun ca tuun gi di génne ay mbut nga wàllu ko ñeneen ñu am feebaru koy ak lipo moo tax police jël ay mesures am Pape Cheikh Diallo ba ne ko cas ba ne ko rëjëk dañ ko yóbbu ne ko noqul ca docteur ba dindi deretam roof ko ci machine yi xool ndax amee na sida am déet la même chose pour Djiby Dramé waaye maa mën a décortiquer waay may leen ma ay kër yu rouge ci li may décortiquer wala ma arrêté envoyé leen ma ay kër yu rouge ci li may décortiquer moo tax sama live kenn du ko tardé man ni may décortiquer benn la kër yi na xonk ma mën a kontaan man décortiquer maa ci teg tànk waaw maa mën a décortiquer waaw cey sama gars yi ñoo baax billaay décortiquer maa ko mën léegi Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé yóbbu nañu leen ñu def test sida VIH résultat yi incha allah rabbi gën kaa tuuti demee dina génn demee dinañ xam ndax Pape Cheikh Diallo amee na feebar bi di sida wala Djiby Dramé amee na feebar bi di sida man information bi maa leen ko jox directement suba joxe naa rendez-vous kili nag ba nu demoon xam naa ko ak fu ñu ko defee suba maa leen di wax ndax moom sida naam sida wul kooku kay maa leen ko wax waaw Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé yóbbu nañu leen ñu def test sida résultat yi dina génn demee parce que ñoom ñaar dañoo seqoon di sëy ak ñeneen ñi te maanaam 12 personnes lañu te 7 ñoo ci amee jàngoro yi sida loolu leer na tey ci kanamu enquêteurs yi Pape Cheikh Diallo ci boppam ci kanamu enquêteurs yi Pape Cheikh face à les enquêteurs ba français bi noonu la Pape Cheikh Diallo face lu ci tegu waaw kanamu enquêteurs yi looloo gën a gaaw olof bi daal dara gën a ko gaaw Pape Cheikh Diallo tey ci kanamu enquêteurs yi
devant aux enquêteurs jeex na devant aux enquêteurs Pape Cheikh Diallo ci kanamu enquêteurs yi ba nu ko laajee ne ko Pape Cheikh ndax lii yow yaa ko doon def moo Pape da nga doon puusi day wala puusoo day moo Pape dana doon puusal say day wala puusal say day moo Pape relation bii duudu di wax Pape su fi ñu Pape Cheikh Diallo ci boppam moo ne enquêteurs yi man wàllum góor jigéen sama volonté la sama bànneexu bopp la mu neex ma di ko def Pape Cheikh ci boppam moo ne enquêteurs yi ne man wàllum góor jigéen daf ma neex dama cee yàgg dund di ci am bànneex man nekk góor jigéen daf ma neex ci samay coobare bopp nag laa koy defee xanaa lii leer na lii da la Pape Cheikh wax enquêteurs yi waaw Djiby Dramé ba na ko Djiby band rabi Salima on a de dos yaa Djiby góor jigéen bi nu lay jiiñ ak Doudou mii ne xam nga ko da nga doon gën nag moom wala déet Doudou mii ne yéen ñaar seq ngeen rapport mais yow Djiby Dramé ndax loolu dëgg la Djiby wax de Djiby Dramé ne man Djiby Dramé ba ma nekkee xale ba tey laa tàmm yëfu góor jigéen ndax dan ma doon katt ci bun Djiby Dramé nee na moom ci boppam ba mu nekkee xale lan ko yàgg katt di ko yàqataan maanaam di ko katt ci bun moo tax mu juddoo góor jigéen màggee góor jigéen moom it avoué na ñoom ñaar ñëpp ku nekk li nga wax enquêteur yaa ngi nii ba ma nekkee xale ba tey ñu ngi may katt ci bun ma màggee noonu man Djiby Dramé moo tax ma avoué doon góor jigéen ñoom ñaar ñëpp ku nekk sa wax si face enquêteur yaa ngi nii nga wax si ñoom loolu bëgg maa tudd seen tur baa ma ne rek borom ñaari tur yi wala ñuy juutal bun baa ma waxee ko noonu ba ñu kii da ngeen di tapoter mu yéeg bu ñu jàppee tubaab boobu lu tax parce que ñooñu seen droit c'est bien protégé en France dañuy protéger borom ñaari tur yi. bii ñoom am nañ foofu seen droit seen texte yi permettre na ko mais fii ñëpp xam nañ ne nanguwuñu ko boo ko defee acte contre nature la bu ñu jàppee tubaab bi pourquoi enquête bi. France lëkkaloo ak ñun suñuy alkaati pour suñu alkaati mën a enquête bi lenn la waa ji yemuloon kese si loolu noonu lu may bañ a tudd waa ji nekkuloon loolu noonu lu may bañ a tudd nekkuloon loolu kese waa ji dasee boolewaale di tëddal ak ay mineur mooy lan koo xamante ne amagul 18 ans reconnaître guñ ko amagul 18 ans ay xale. da si faral di tëdd ak ñoom mooy attentat à la pudeur xale yu ndaw yoo xamante ne xamaguñu dara motaguñu dara ngay tëdd ak ñoom waa ji da doon créer gang boo xamante ne tey jii dañuy jël ay xale di leen jàngal lu ñuy tëddantee ay xale ma ne ay xale na wax ma lay xale jigéen ay xale góor laa la wax ñooñu dañ leen di jàngal ñoom lu ñuy defante yu bon yooyu noonu seen biir moom muy toog di seetaan di financer di joxe xaalis waa ji lu tax français yi beneen élément bu tax français yi gën a diisuir lu toll enquête bi dañoo gis ne waa ji ñu bëri ñu ngi ko doon sëkkal dañoo am sida te France moom bàyyi yenn ñi duñ ko toléré si la ñu gisee ne bu ñu tracé kooku ñu mu doon waxal du fii kese de du Sénégal kese de am na ñu bëri réseau la dans le monde bu ñu tracé Sénégal bu ñu gis ne am na ay doomu Sénégal yoo xamante ne waa ji da doon liggéey ak ñoom ñuy boole ay góor ak góor yuy sëy yàlla ma yàlla jéggal ay góor ak góor surtout ay xale yuy sëy yoo xam ne waa ji day toog fee di seetaan moom plaisir boobu la si am si ñaawteef boobu noonu moo tax ñu lokkaloog suñu alkaati yi fii nii ñu gën a diir si enquête bi nag moo jóob si lii nii. teg na leen loxo ngeen baal ma bugguma wax sax seen tur man kenn ki du bett na ma man xam naa mbirum àdduna lépp li nga xamante ne depuis démb ba barki démb depuis temps royaume yàlla jël àdduna bi denk leen ko ñoom ñoo daan def lu bon ñëpp ñi nga xamante ne ay kilifa diina ay mag ñi am alal depuis démb nag laa la wax depuis yàlla bu mu tegee asamaan bi ak suuf bi si kaw depuis temps Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ànd ak saxaaba yi am na ñu doon def lu bon am ñu def lu baax léegi nag lii bu nekkee ñoom yàlla daf ko teg seen kaw ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla teggi seen kaw nu mu ginee gaaw yàlla jubbante leen parce que ñoom am nañu ay nit ñu yaakaar si ñoom ñuy fay luwaay di fay ndox di fay courant ñu am nday am baay yàlla na leen yàlla defar teg leen si yoon bu baax ak yoon bu jub lii du signe bu rafet
Pape Cheikh Diallo dafa doon benn symbole bi nga xamante ni tey biir Afrique boo waxee Pape Cheikh Diallo nga laal sénégalais yëpp lii tey waruñu sax di ko coow Gambien yi wala Mauritaniens yi wala yeneen dëkk si monde bi di ko dégg signe bi dafay tax Sénégal du ñuy am gàcce parce que gàcce lu tax Pape ñii ay symbole yu mag lañu Djiby Dramé woykat la dem na si àdduna bi yëpp di woy buñ ko déggee di ñoo ànd ak Sénégal am na lu mel nii donc loolu yëpp am na bu njëkk góor jigéen duñ doon daw ñëw Mauritanie parce que Sénégal daawuñu fa am jàmm da ngay daje xale yu góor yi jàppale ñaf sa xol Mauritanie lañ daan ñëw bu ñu ñëwee Mauritanie naari sagal leen tey ngénte yi boo dem tey si ngénte yi góor jigéen ñooy togg ñoom ñooy taasu ñoom ñooy fecc boo demee si bitig yi ñoom ñooy jaay am na sax ay salon bu ñu amee mariage ay góoru jigéen ñoo leen di maquiller est-ce que loolu yëpp yëg ngeen ko si monde sauvage bi lii mooy monde sauvage delloo si leen xel yi ngeen toppatoo seen jëkkër yi toppatoo seen jabar yi ngeen yar seen doom yi ngeen yar seen dëkkandoo ngeen xool seen doxin ak seen waxin lii mooy jëf ji bu leen xool rek bu fit amee nit ñi di wax dee leen réparer mbir yi depuis balaa fit di am fit bu amee si kër boo ko deful bu yàggee da ngay nuwaayee kër gi yëpp day fees dal ak ndox bu boobaa doo mun a ci jubbanti dara parce que kër gi yëpp lab na ak ndox donc da leen jubbante kër yi depuis bu mu commencé toq ndànk-ndànk. moo tax mu bind ni jamono même lu mu la bindal ni da nga ciy jot da ngay xëy kër yi wuti ko kon bu kenn ñàkk jom ci kanam kenn bu kenn yaafuus ci kanam kenn am na kilifa gu daan wax naan boo yelwaan sax àndal ak sa dignité booy dëgg la boo yelwaan sax àndal ak sa dignité am na yelwaan gi yàllaa la ko teg mais def ko ak dignité voilà mais gis nit ki wàcce sa bopp ba defe ni yow moo la gën su la joxul nga